jëlal ma combat baa ngi noonu ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi di dugg si Fils de Mbaye Gueye ngi noonu di dugg si waaye Douglas dugg si na sànq boobu nekk 8e combat ci biir géew bi combat yi nor naa gaaw a jeex 18 heures jotagul ak ñi ngi bëre 8e combat na combat yi gaaw ñu toll 17 heures 41 ñu toll ci 8e combat combat yi dañoo gaaw matuñu 1 minute ay 2 minutes 3 minutes mu jeex ndeysaan jëlal ma Fils de Mbaye Gueye ngi noonu ndeysaan di xëppoo meew mi xaw ma meew la xaw ma soow waaye Douglas a ngi noonu Fils de Mbaye Gueye lan la bëgg daa bëgg tumbu tànk waaye ña ngay nappante ñoom ñaar pëftan bi la toj ndeysaan toj na ko ci kanamam ci Fils de Mbaye Gueye Douglas combat bu doy waar a ngi nii waaw waaw wan commencé naa ko sax ndeysaan Souley waaw waaw lamb ju garaaw a ngi sin bu garaaw a ngi nii ñaari ba am ginnaaw la ndeysaan te xale yi dañoo waane nag déggal booy xoolal Fils de Mbaye Gueye ma ngay wax ay supporteram nee na dégguma leen ndeysaan ndaanaanu bërekat la waaw waaw ñaari xale yi Douglas ak Mbaye Gueye bëri waaw waaw ndeysaan yaram daw na yaram daw na ku jur deewoo ndeysaan ku jur deewoo doomu Douglas ak doomu Mbaye Gueye si ñoom ku jur deewoo ku jur deewoo ku jur deewoo loolu moo ko jaay nga wax ndeysaan foo ne kuy ba pare boo paree ne mbote waaw ne mbote te mbote boo gis kuy lay doon kuy lay doon ji ëllëg doomu Mbaye Gueye si ñoom ndeysaan bu mënul bëre ñu laaj ko ko ñu laaj ko ko doomu Douglas waaw bu ñemewul ñu laaj ko ko ñu laaj ko ko wëpp tey ngay gis lamb tey ngay gis lamb ji day waar doomu Mbaye Gueye bi moo fi waaji jëloon tànkam ma ne ko doo ko daan fi sa courant la doo ko daan reportage boobu mooy tëj dëkk bi moo ko jaay nii moo ko jaay doo ko si daan moom génn si nga ne ma la ko yópp xale ba dana la gaañ reportage boobu mais nag tey am na booy boo xam ne ñoo yem jikko bokk bëre tey bëre bi bu amul xeex mën ngaa gis bëre bu rëy ndeysaan ndax Souley paa yi xam nañ booy mag ñi de mais man xam naa ndeysaan Fils de Mbaye Gueye dama ko seeti joon wax loolu mu ne ma Douglas ba adu sifflé damay dox ci koom dama koy dugal dama koy daan ay Douglas dama sa waay loolu bi wax noonu ay waxam la rek waaw ndeysaan coach Lan Sané jaraku Lan Sané la mooy coach bi kii la ñuy wax Jegaan Sané hop école bi nag daa riis ndax Jegaan a fa ne boo caam mbër la Jegaan mbër la woon Iba manager la lambalok fa la ne te nag ay ñoom Pape Thiam ay ñoom Marley ay Gabar ñoom la bokkal écurie mais kële fa mu jógee bu lépp ay mbër la waaw écurie tefes gi la nekk yee ñee duñu booy bu mën bëree nga ne booy bi feesagul sax entraînement am war naa dépasser fii parce que repas am doyul kii Mbaye Gueye moo si war a wàcc si géew bi jàpp si bu dee mi ngi Sénégal mi ngi Sénégal kon ëpp preuve ñëw na fa Mbaye Gueye Senior non Mbaye Gueye Senior gën naa koo gis arbitre baa ngi leen wax li ñu bëgg ak li ñuy bañ ndeysaan arbitre baa ngi leen wax li arbitre règlement bi bëgg ak li mu bañ pam du new salade du ñax biscuit du dem si soos mais heure bii dimanche si bii di ñëw wap arbitre suuf la na lu waay doon wax léegi mu lamb ndeysaan Fils de Mbaye Gueye mi moom ñeme na de ñeme na de Douglas numéro 2 ngay am noonu ak Fils de Mbaye Gueye Fils de Mbaye Gueye moo tent bopp bi lu weex lu xongu Douglas moo tent lu weex mais Douglas nag ñoom ñëpp am nañ vert jaune kële nag vert bu la yooyo si ëpp mais Douglas vert jaune bi am na fa mais Douglas sañu woon ginnaaw bëre bu nar a neex a ngi nii ñaare booyu am xam-xam ta waane
xoola booy ni ñu gase tànk yi bu ñuy dox nga xam ne ay mbërëntaan lañ mais xoola gan nga nam lale tànk ba mais bis boo laalee tànk bi dootoo ko defati maa la wax loolu mais nag nii muy joxee tànk bis bu ko joxee ku mën tànk day tàccu tànk bi rek yéeg si ndigili mën na koo escanté wap booy Fils de Mbaye Gueye appel na mais Douglas nag jege na ko te xamu ni Fils de Mbaye Gueye moo gën relance mais Fils de Mbaye Gueye loxo bi li nga ko lem bari na boo dóoree da ngay am dara Fils de Mbaye Gueye ak Douglas jàppante nañ Fils de Mbaye Gueye Douglas ay waay Samba jëlal Fils de Mbaye Gueye maa la ko wax loolu mooy forum looloy forum waaw lu ma la waxoon maa la wax loolu wop jëlal xale bi lu ma la waxoon ne woon naa la xamul booy bi nga ko jox jëlal ma loolu wop xale baa ngi nii jëlal ma loolu sil wop xale baa ngoog maa la wax loolu xale ba daan na Fils de Mbaye Gueye maa la wax loolu xale ba daan na Fils de Mbaye Gueye wop ay waay Fils de Langsar Fils de Douglas numéro 2 defaral na Fils de Mbaye Gueye Fils de Mbaye Gueye nag daan naa ko jëlal xale yi jëlal ma xale yi waaw jëlal ma xale yi jëlal ma xale yi maa la wax loolu ñoo fa am waaw daanaan la waaw xale Guédiawaye yaa ngoog Zil xale bi nañ si bàyyi xel xale bi ku ko bëggul ren di nga ko bëgg bu déwénee c'est le fils c'est le champion maa la wax loolu pom du new salade du ñax miskit du dem si soos mburu ñaar lay bañ poso na kasib leneen loo def si mburu dem Douglas ngay am salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa lay siyaar. maa leen doon wax ni sama open press ba combat nu mu taxawee xëy na nag ni la ko yàlla namee woon quoi mais waxoon naa ko bu ma bëree ak moom ba pare laa xam kan mooy Douglas numéro 2 Fils de Mbaye Gueye daf maa umpale. ma seeti ko. waaw ma ne ko li ngay maye bis boo ko mayee Douglas loxo tar gémmeñ. mu ne ma dama koy may loolu ma ne ko parce que ki ngay dajal champion la ndaanaan la. dëgg la mais damay waxaat alhamdulilah rek di sant nag seen waa école de lutte Langsane Papa Kane gis naa taxawaay bi ku mel ni coach Jegaan Boy Thiam Abdou Cissé Papa Thiam numéro 2 war na alxuraan karim moom laa may victoire bi barke Seydina Mohamed dafa sonn ci man ba laa mujj taxawee ba tey dañ kaa soxla la may wax maa ngi sant nag waa Guédiawaye yëpp di nuyu waa Djiddah Thiaroye Kaw di nuyu monsieur le maire di nuyu président Mor Niass ak délégation am di nuyu grand Malick Ndiaye di sant na ñëpp ñu jàpp ci ticket bi di nuyu waa diaspora bi sama gars yi ku mel ni ñoom Mamadou waa États-Unis ñëpp bàyyi ma kenn ñoom Kaaw ñoom Cubala Couture waaw naxtaan la rek lamb nii la dañ lay xaar plan A nga andi plan B man ku ma xam ne musuma arrière mais tey yàlla nii la ko dogalee quoi maa ngi koy encouragé di ko ñaanal bu amaatee combat bu dul waa Guédiawaye yàlla na ko yàlla may ndam waaw di sant ñëpp nag. mais bu toog say dynamique de victoire nga daan ko mu siisu ne du génn kii. balaa combat bi di taxaw damaa doy yow arène nationale fii nga ne ma Douglas Fils de Mbaye Gueye mooy meilleure révélation année 2023 2024 waaye instant yii nangu naa meilleure révélation bi 3 combats 3 victoires laa def nañ ma jox nag si gars yi ñoom Ardo ñoom Kirikou combat boobu bu fa daan soxla naa la dama ni fekk ndaanaan mi sax buñ ma ko joxee ma jël samay naataango la nañ ñëw ñu bëre quoi man damaa war a am xaalis tey moo nekkoon sama yoonu lamb xam nga daf ma xam neen sama combat maa ngi si def andi laa ma sa bëre combat métti ma daanu mais tey dama ñëwoon war a clarifier ne leen gars yi dañu may toppee du neen gis nga tey li ma andi ci stade bi xoolal stade bi man la waaw gën a yàgg jël ma émission